yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar waaye nekk rek si réew mi ak si biir réew tey ñëpp ñoo ngi fii toog ak Ahmed Petit Lo ñu war a def open de presse defu ko xamuñu nag lu tax mu ñaata koo def waaye ba si kanam dinañ ci waxtaan ak moom muy waajal combat dimanche parce que jërëtul ñuy wax la 5 parce que bis bi ñëw na ba pare muy dimanche incha allah fële ci arène nationale bu Pikine mu nekk 10 grands combats yoo xamante ne bu Grand Events ñoo ko taxawal ginnaaw te dugg nga xamante ne nii def nañ ko grand combat bi dana jël sa école de lutte Balla Gaye ma seen di écrit tay chiro waaye combat spécial la Pokola bu Pikine fi laay parle ak xale bi nga xam ne mooy Liss Ndiago bu jàmm gën si Cap Mbao bari na yeneen combat yu fa am tànn sa bu la neex la yaakaar naa ne combat bu nekk ak amateur bi nga xamante ne combat boobu moo tax a jóg ba tax na tey dañu nuyu Petit Lo bàyyi ko mu ne ko defee ñu dugg si liggéey bi champion maa ngi lay nuyu bu baax a baax bàyyi ko mu ne ko waaw moo doon maa lay fay amul bilaa bi na si yàlla dañu ko ginnaaw boo sant yàlla di sant sama ñaari waajur bu baax a baax di nuyu caméraman yëpp di nuyu waa Parcelles di nuyu waa Parcelles yëpp avant tout d'abord dañuy jaale mu ngi napp jaale yow jaale yow staff bi production bi yëpp dina at moom di ko ñaanal bu baax yàlla yërëm ko dëkk jégal ko te xaare baax di koy ñaanal bu baax yàlla yërëm ko te jégal ko te xaare baax yàlla ko yàlla yërëm di koy jaale moom làmb yëpp nag di ko jaale moom tax di ko jaale staff Gaston production bi yëpp di ko jaale bu baax a baax. ok am na solo tey nga war a def open de presse lan moo tax bu jéegoo ko def jóge géej rek ñëw presse bi si waaw mun naa ne presse décès bi moo tax def open presse bi ndax sama papa Modou daf ma woo gars yi programme bi lépp lu war a loué nañ ko képp fépp lu war a joxe nañ ko après nag ndigal la rek ñu joxe ok ñu ma ci làmb ok kilifa na ci làmb kilifa la te aussi nga xam ne li wax dëgg amul ñu wax ma def loolu après après moo tax defuñ ko quoi ok mais ñu koy ñaanal bu baax a baax yàlla yërëm ko macha allah yow ak ñu fay fekk ak ñu koy fekk incha allah bu ko defee gars yi ku ci am question rek mu ñëw nga am combat boo xamante ne am na ñu ko def combat am na ñu ko deful combat am na ñu ne am nga adversaire man benn ci ñu ne am nga adversaire parce que ci ngay bëri xam naa ko ñu wàcc si mbapat yi nit avec frappe bëri na ci champion yi léegi si yëpp si làmb tey nga koy waajal mu jiitu la ci làmb ëpp la ay combat tey ba làmb boole bi ana nan ngay waajal bay ci waaw waaj naa ko bu baax waaj naa ko pour mu doon waajal yeneen combat yi waaj naa ko entraîné naa bu baax a baax mbër la nag champion la jàmbaar la mais man yéegu moo ko amal yéegu léegi incha allah rek neex yàlla buñ si gën dinañ xam ne yéegu moo ko mais nag bërikat yëpp da leen a daan ak xeexkat yi ku ci mel ay xeeru ay yëpp dafa am fu mu jaar ku ci mel ay boo yëpp ku ci mel ay ñàkk dafa am fu mu jaar ñii dañu ñëw pour du ma daan ñii dafa ñëw jaay leen bëri ba ci sama daam sogeer nii mu daan ko affaire laa ma ñett mu jug yaa ngi fa woon waaw moom adversaire yi mu bëri la yëpp li nga lim waaw moom daam sogeer nag champion la daan na daam sogeer mais comme adversaire yi nga lim waaw nee na adversaire yow xam nga bu baax si kër yi man ak ñoom bokkuñ ci dara du ci bëre du ci xeex du ci macha allah du ci kàttan du ci dara wallaahi man ak ci jot a bëre bokkuñ ci dara. na fu mu jaar de ay wër jàmbaar ay alliance biram ay mbañi kayre nga ne bokk leen ci dara mais ñaan yi nga mujjee def ñun ñëpp dañ ko def waaw wës xam nga dafa jaaree ñu daan ko alliance biram aussi dafa jaar mais dañ ko daan aussi ok mais ñi mu daan waaw ñi mu daan mën ak ñoom bokkuñu ci dara du ci bëri du ci xeex du ci dara bokkuñu ci dara mais yàgg naa jëm si ci bis parce que gaaroo gaar bi ñu la doon jox mu jëwoo ko jël moom bokk na ci ñu jëkk daan gaaroo gaar yàgg naa jëm ci bis ñu def ko tokaar bu ñëw def ko si collaboré loolu du dara gaaroo gaar doon nañu ko sax sama staff bañ ne ñoom arrangé bi nga xam gaaroo gaar te après jël mais moom bañ ma proposé dama ko jël maa ngi koy dégg nag muy wax ni ay xaw ma tase nañ saal ma naan ko dama bëgg bëri ak yow yaa loolu amul waaw loolu amul dañoo daje ñoom bëri am nga combat ma ne ko amul nga combat yow dama ko wër te boobu suñu
naa ko non ma ne ko dama lay tëj mu ne bu ñu ma joxee mu freiné la ok ma ne ko yow mënoo ma daal boobu suñu combat taxawul détail yi commencé kon xam nga ne am na bis bàyyi na la xel non man dama ko doon mbala ma woowu ne fils amuma combat ma ne ko non amuma combat mais yow la ñu bëgg a jox mais dama ko dégg muy toog muy wax que ni man dama tëjee moom naan ko ay dama ko doon ñaan chance quoi naan ko ay dama ko sant dama bëri yow loolu musul am moom boo seetloo musuma def interview sax ba dégg moom ok mais bokk woon ci affaire yi nga xam ne dama leen doon chuté di bëgg bëri ak ñoom mais làmb moo ñu boole làmb moo ñu boole ñu bëri xeeb moo benn yoon wallaahi mais junj bi mu la wax amul dara lu ci dut sa xel bu dama ma la joxe ma freinal non loolu amul dara du sa xel te ba ma ko waxee dama ko ne non dama lay blagué mais bu yow mënu ma daal loolu laa ko ok pël boo amee question wala Thierno Mame Diarra yéen ñëpp a ci jàngat mais est-ce que Mbaye Tine Junior bii ngay bëree ak ñi nga jot a bëree ñu ci mel ay soq bu ndaw ñu ci mel ne ay xale ba ok c'est bon adversaire yi nga bëree nii ak Mbaye Tine est-ce que benn la ñi nga jot a am ay ñoom ca Ndiéla ay ñoom Mamadou ay yaa sam-sam ay ba ci bébé Garga benn mais am na man boog ci man d'après man waaw am na ñu gën a danger ci ñi ma bëree ci ñi nga bëree waaw ci ñi ma jot a bëree ci ñi nga daan wala ñaar ñi la si daan non si ñi ma daan man ñi ma daan si ñi nga xam ne maa leen daan yow yaa leen daan bu dee bëre gën a wóor bëri personne bu dee maama na macha allah day bëre day xeex gënul ës ba Garga wala kay gënu ko ës quoi ci dara ñett yooyu rek laa la ok mais dayoo combat bi ak takkusaan gi ngay bëri parce que lépp ay grand combat la tey am na yenn mbër yu gàtt xel mën nañ ko bañ mais ku ne sa bisu bopp ngay bëri yéen ñi yow doon nañ la ko d'ailleurs am nga sax grand combat tey dayoo bis bi ngay bëri tey fan la toll si Petit Lo waaw bés bu mag la te woon bëri naa ni bés bu mag bëri naa ni seen combat sol bëri naa seen ñaari combat yëpp bëri naa ni bés bu mag la ba tax na xam nga ñu ngi wàcc lépp luñ yaakaar ne buñ ko defee dinañ am ndam mooy ci entraînement ci def ñu koy def quoi ñaan bu baax a baax yàlla taxaw ñu suturaat incha allah may ma ndam ci kaw loolu ay ca gars yi question xeex mooy Petit tey bu ñu déggee si communication sa diggante ak Mbaye Tine mel ni da nga jàpp ni amoo adversaire sa xam nga fi ngay bëri ensemble aussi bu ko respecté la moo tax ko baax ba taxee ma jaar ma def ci ay yëkkati kaala ma def ci li ci war quoi te entraîné naa bu baax wallaahi bu ko respecté la def naa ko ci bu baax a baax quoi si communication ay amal lamb communication moom saa yi man nii laa mos ci communiquer jox naa ko jër mbër la champion la respecté naa ko bu baax am man nii laa mos ci communiquer quoi bu neexee yàlla incha allah bu at suble man du ma ko may dara xam nga dayoo combat bi ngay bëri ndax da nga dugg géejawaay daan bu bébé Garga moom mu bokk biir géejawaay di xale bu nga xam ne tamit ñi koy bàyyi xel ci biir lamb ndax moom it mu dugg fii daan simple yi tey ba dugg géejawaay am fa ndam war a duggaat encore biir géejawaay yaa ngi bàyyi xel ay incha allah dama fay amaat ndam après mu duggaat fa amaat fa ndam duggaat fa amaat fa ndam gën a ko géejawaay non loolu lamb la waaw tey ñu ngi xaar li ngay tegal sa adversaire waaw alxatir bu saf sax maintenant ñu ko xam ne teg Mbaye Tine si yow mais bien sûr man moom ci kàttanu yàlla bu neexee yàlla man bu arbitre sifflé du ma ko may dara du ma jëndee fa mais nag li ma liggéey quoi li ma liggéey te bu arbitre sifflé dama koy appliqué incha allah ndax entraîné naa kontaan naa musculation jàng naa xeex boxe la def naa lépp te loolu noonu arbitre bu sifflé may taxaw di négocier di naxante quoi loolu di néeg li ma bëri loo incha allah rek bu arbitre sifflé dama koy def en général bu ñu xoolee ci ay combat ñu dox ci kaw bi ñu bëri mën na leen juum ci biir ndax yaa ngi bàyyi def kaw yaa man ba tey man ak ñooñu bokkuñu yaa man ba tey man ak ñooñu bokkuñu yaa man damay dox sa kaw damay xeex yéen naa dox sa kaw sax yaa man ak ñooñu ba tey bokkuñu ci dara nag ci dara waaw ok léegi nag Youssou may benn balaa may daan nañ gis ay combat daawul yàgg ndax tey si diggante Mbaye Tine bi mën nañ xaar bu mat 2 minutes wala 1 minute comme ni ko tàmm defee aw ça dépend ci résistance muy indi rek ndax man bu arbitre sifflé moom bu neexee yàlla su ma ko joxee mu joxal ma dina bëri lu neex mais su ma ko joxee dina ma delloo est-ce que dina ma delloo mais su ma ko joxee mu delloo moom incha allah mu wecc la de la de kon dinañ wërë de dinañ def lu neex des sat mais man damay bëgg loolu damay bëgg wallaahi des fois damay bëgg bëri comme waaw bëri satisfaire amateur yi quoi bëri combat bu neex quoi waaw ndax man damay bëri man bu ak suñu du ma xaar quoi man li gars yi di mujjee te man dama koy njëkkee ok aja ku amaat question mu ñëw mais Youssou Ndour nee na yéen waa Parcelles Noosu waa Guédiawaye ngeen waaw xam nga ba pare
Talfa di ko encouragé bu baax a baax a baax di ko encouragé bu baax waaw di ko ñaanal bu avancé ko baax yàlla may ko nag xam nga maa ngi koy encouragé bu baax wallaahi defet bi dem ñu ñëpp la gis ñu ñëpp la métti wallaahi ñu ñëpp la métti waaw man ni géej la ma fekk naa entraînement wax na te maam la ma métti trop yëgale ma sax samay entraînement wallaahi di ko ñaanal bu baax xam nga daanu du mënul ñàkk ci lamb tànn ak daan mais xam nañ ko man Talfa xam naa bu baax xam naa ne wallaahi bu loxoom bi sëne bu woon ñaan dina demee ñeneen gën a gis ko baam gën a nekk waa bu loxoom bi sëne bu woon ndax dafa yéen tamit seeraan ngeen ko Talfa musul bëre jàpp noonu rek di taxaw di ko waa di wér di bàyyi loxoom di lang Talfa bu dëree si loolu te bu la jàppee ñu bëri parce que encouragé bu baax a baax di ko xamal tamit làmb noonu noos bi non noos bi jeex na loolu ñëpp ñoo noos noos bi jeex moom da ngeen am ñett ñeent ñoom ñoo am ñu benn déet fan yi nag sonal na leen surtout rawatina Youssou moom jeex na dimanche jeex na ok pour nga woote rek côté mobilisation tamit fan la ci toll parce que waaw maanaam